abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames fukki fan ak juróom benn ci dul qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak juróom ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom benn dafa bokk ci lim yi fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul. alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu wóor ko. ñaanu bis bi yow yàlla nag ma defal xikma ji nga xam ne képp koo ko jox nga ko yiw wu bëri. allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. allahumma aatini alxikmata allati man uutiha faqad uutiya xayran kathira. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yellul ci ab jullit muy tongu mbokkam lu ëpp ñetti fan ñuy daje kenn ku nekk di du mooyu moroomam. ki gën ci ñoom ñaar nag mooy ki njëkk a nuyu moroom ji. xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxillu li muslimin an yahjura axaahu fawqa salaasi layaal yaltaqiyaani fa yucridu hada wa yucridu hada wa xayruhuma alladi yabdau bisalaam. rawaahu albuxaari wa Muslim. waxtu julli yi suba waxtu na tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn. tisbaar 13h30 benn waxtu bu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h27 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. gee 20h38 juróom ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. di so 19h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.